Amis téléspectateurs yu Sénégal 7 ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu saa su nekk ngeen ànd ak ñu si suñu différentes ITV tey nag ñu ngi fii ci Wakaam ñoo fekk si fi nag ki nga xamante ne mooy Ngaaka Blindé ñu gën koo xam nag si Baba nag moom déjà dafa nekk tur boo xamante ne seen waa kër ak seen waa koñ déjà dañ koy wax loolu mais aussi nag mu nekk le king si li nga xamante ne mooy wàllum rap tey nag moom la ñuy dalal xam naa bu ñu ñëwee ci biir dinañ leen faram-fàccee lépp li nga xamante ne tey moom la ñu indi ñu fekk ko fi nag muy répété am yenn projet yi nga xamante ne moom la am di waajal concert donc dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk téléspectateur yu Sénégal 7 bu ñu paree ñu dellu si waat ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di la jaajëfal di kontaan aussi ci dalal bi di nuyu aussi internautes yëpp yi nga xamante ne ñi ngi am occasion di seetaan entretien bi foo nekk man Baba maa ngi lay char di la nuyu bu baax a baax jaajëf. voilà moom nag moo nekk ki nga xamante ne mooy King Baba déjà dañ lay laaj rek le pourquoi le nom King Baba parce que internautes yi ñu ngi laaj King le pourquoi le nom King Baba. Bon, je pense que le nom King Baba wax nañ ko waxaat ko quoi et ñu yàgg suivre Ngaaka Blindé wala di suivre hip hop peut-être dinañ ko xam quoi parce que man aussi sama arrivée ci game bi c'était pas évident c'est-à-dire bi may ñëw on parlait pas de la nouvelle génération mais on parlait de underground quoi. Après bi ma ñëwee quelque temps ak ñeneen tëll on parlait de le hip hop galsen am na benn nouvelle génération boo xamante ni ñi ngi envahir terrain bi quoi et au départ bon. Psychologiquement dama yàgg gëm ni si lépp lu may nekk damay nekk number one parce que période boobu genre y avait on parlait de Boss on parlait de Chouek on parlait de Papa Shit man ma ñëw indi ay slogan au King quoi je disais. C'était pas facile aussi ñu gis xale bu ndaw di def rap. D'autant plus que rap dafa metti. voilà au départ sax dama waxoon New King mooy le nouveau roi quoi roi bu bees bu ndaw bi xam nga. mais am nga fit de. waaye parce que dama yàgg gëm ni damay nekk. ci lépp lu may dugg damay bokk ci ñi nekk ci kanam. ñu gis ne aussi da nga ñëw rek nga comme ni nga ko waxee da nga ñëw nekk le plus jeune des rappeurs parce que ba nga dugg ci yow yaa gënoon nekk xale si ñu gënoon nekk xale si nga bokk mais nga ñëw prouver bu baax a baax ba tey ji mag ñëpp tey naw la. waaw loolu sant yàlla parce que nit boo nekkee si benn domaine di ci liggéey fekk ci ay nit ñi ngi ci fekk ñu nangul la li nga am nangul la sa talent après am ay nit yu la fi fekk. nangul la li nga am nangul la sa talent sant yàlla parce que bëri na ñoo xamante ni peut-être jiitu nañ ma si ay at te amaana li ma ci yàlla wala fi ma ci yàlla tegu leen ko ci du sax parce que dama leen gën a liggéey wala dama leen ëpp juddu wala dama leen ëpp gox mais am na mbir yoo xamante ni yàlla suñu borom moo koy namm ci ay nit tu vois nu ma ko doon waxee musuma xalaat si sama life que artiste rappeur laay doon et dama ko fooye en un temps record rek nit ñi ñëpp bëgg li may def ma xam ne lii c'est un destin man nangu ko. nga njëkkee ko nag si école yi di dugg si fësko yi soboon loolu nag da nga soboon. waaw bi may nekk booy moom dama doon nekk si foyer yi xam nga. voilà di nga loolu moom dinaa si ñëw loqati la mbóot yëpp xam nga tey moom damay loqati mbóoti moom j'espère que di nga nangu loolu. non amul ragal y a pas de souci. jeex na dañuy ñëw na si li nga xamante ne mooy sa album bu bees bi nga tuddee ko Secret 7 mu doon album bi nga xamante ne déjà tur bi rek c'est quelque chose de frappant est-ce que mën nga ñu ko expliquer. oui Secret 7 parce que loolu mooy hip hop c'est une musique boo xamante ni ça demande beaucoup d'ouverture musique boo xam ne dafa laaj nga am tuuti bagage parce que nit ñi lay déglu dañu nekk nit ñoo xam ne dañu am benn état d'esprit boo xamante ni c'est un peu loin noonu laa ko mun waxee quoi et musique intellectuelle la musique borom xel la musique borom xam-xam la donc à chaque fois da ngay essayer ci sa liggéey ngay xool lan lu bees nga war a mun a apporter sa communauté. Après j'ai réfléchi benn réflexion bu large bu yàgg aussi pour copter ne sama album Secret 7 lay tudd Secret 7 parce que li ma def ci album bi lu ci ëpp nit ñi xamuñu ko ci Ngaaka Blindé et lu nit xamul c'est un secret. donc dafa nekk li nga xam ne da nga doon dévoiler li nga xamante ne dafa nekkoon en yow nekk li nga xam ne c'est intérieur. parce que exploiter ko ñi xam ko. parce que bi may ñëw di rap am na benn style wala benn nonchalance xam nga benn affaire bu particulière boo xamante ni indi naa ko ci rap tax mu am benn communauté boo xam ne ñi ngi bëgg li may def après dem nañ ba foog ni Ngaaka lii rek la mën def. parce que dañuy gis ne déjà yow ñu ci bëri bëgguñu woon rap parce que dañ naan rap dafa bëri bruit kenn du xam li ñuy wax ji dafa bëri mais nga yow ni nga ñëwee dugal mbalax bi dugal affaire yi déjà c'est tellement attirant ba ñëpp a bëgg rap. ouais parce que loolu laa tout le temps man dama gëm nit buy ñëw ci dara di apporter quelque chose boo xamante ne mosuñu ko gis di innover merci beaucoup
wax nga dëgg bi avant quand on parlait d'underground quand on parlait pas de la nouvelle génération rap bi fi nekkoon c'était banger métti. xat xoor la woon. ko xam nga voilà shout out gars yi koy def yëpp xam nga mais c'était compliqué pour message bi accessible. après ngaa ko blende qui vient en te disant ñun xulawuñu xeexuñu benn af moo fi am lu am si bi neexuñu ñëw naan genre ñii balaa ñuy coob ceeb des rek clarté boobu amoon ci sama. xeetu sànni xeer yi ngay def tamit. waaw non c'est-à-dire dama wax d'une manière générale quoi pas le contenu mais je parle de la forme c'est-à-dire forme musicale bi nga xamante ni apporté naa ko ci musique bi ay may leen ko jàmm waay c'est-à-dire c'est des trucs yoo xamante ni dafa easy. c'est banal en plus nit ñi dañ koy utiliser naturellement. nit ñi mun ko capter quoi loolu nekk loo xamante ni indi woon naa ko ci rap bi et loolu incité ak parce que beneen communauté bu musul woon bëgg rap di commencé woon bëgg rap. nit ñi tamit certains rappeurs tamit ñëw di toppandoo li nga xamante ne moom mooy sa rap. waaye c'est comme ñu aussi ñu ngi siy jàll. c'est comme ça c'est-à-dire du man maa ko njëkkee affaire bi c'est pas une conflit de génération mais c'est une continuité de génération c'est-à-dire man li may def peut-être am na yeneen artistes yi ko doon def mais bi ma ñëwee ba jot si j'ai essayé am lu ma yokk am lu ma wàññi ñu avancé après génération bu koy jotaat si man day amaat lu mu ci yokk lu ci ngaa ko yokkul am lu mu ci wàññi lu ci ngaa ko doon def continuité la c'est juste une continuité. voilà léegi nag ñu gis ne yow comme sànq yaa ngi ko doon wax ngaa ko dafa nekk ko nga xamante ne moom dafay nekk di xool li nga xamante ne lu baax la mu koy def ñu gis ne aussi nekk nga nit boo xamante ne wax nga ko sànq ci sa album koo su nekk am na secret nga jaar fu bëri donc mais n'empêche lu bëri ñu ngi koy gis mais doo tontu duñ la gis nga nekk di tontu ñi nga xamante ne dañuy wax doo wax dara doo génn ngaa ko il est cool. ok cool ma de. non mais da nga cool man ak yow way wax. da nga cool parce que ngaa ko yéenewul en fait ngaa ko yéenewul kenn li nga xamante ne mooy lu ñaaw doo ko dégg ci ay wax yu ñaaw muy tontu nit moroomu artiste am surtout. waaw c'est-à-dire xam nga après la casquette ou le statut artistique ay nit lañ et nit ku nekk aussi dafa am loo xam ne yow la loolu mënoo ci dara quoi man. sama gars yaay nii mënoon neexee nga tourner caméra bi ku nekk nga laaj ko. non man je sais. loo xamante ni man mënu ma yéene doomu aadama lu ma yéenewul sama bopp. ak noo mënti mel noo mënti toll ak lu ma mënti wax lu ma mënti def mënu ma la yéene lu ma yéenewul sama bopp c'est impossible. et loolu sama nature la quoi après nag ci game am naa tuuti caay-caay boo xamante ni boobu kay moom am nga ko ba mu mat sëkk. xam nga am naa tuuti caay-caay ci game xam nga voilà pour game et damay. mais feeling la sax nag. exactement mais après ñëpp loolu moo tax aussi ngay gis ma bëri ay relation ci monde showbiz bi pas ci hip hop bi kese nii ci lamb bi kese nii ci mbalax bi kese parce que damay bëgg nit comme ni ma nit di bëggee damay gis nit boo xam ne kenn xamu ko siwul football wayul melul nenn ma gis ko et ma bëgg ko comme ni ma nit ñi di bëggee et je vois pas ban intérêt moo war a am pour man ma war a mën a yéene doomu aadama loo xamante ni yéene wu ma ko sama bopp. te d'autant plus que ñëpp ay jullit lañ déjà mais nag ni ngay bëggee di nga war ngaa bëgg kenn nag nga takk jabar gaa ko ñëpp a ngi wax takkal. ah bah oui da nga war a takk tamit. ñaanal ma rek incha allah gisoo sa booy matadi. waaw mat daa rëcc. non mat dafa am ful la. mat daa rëcc mat li mu yoroon si ay plaignant xaw ma nu mu def ba rëcc. waaw mais incha allah léegi rek am na mbir yoo xamante ni aussi jàmm mën na ko bëgg. mais yàlla moo koy dogal quoi. yaa ngi bokk na say projet. ay bien sûr tey li ma gën a rêvé sama laaj bokk na si am soxna bu nekk sama wet quoi. naa si am turandoo rek. amiin yàlla mën na ko. jeex na ñu ñëw na si li nga xamante ne mooy projet yi. concert bi ñuy dëgmal le 10 incha allah au stadium Amadou Barry projet yi lan la. oui projet yi mi ngi noonu ci coronavirus lañ jógee. waaw ngeen toog ba naas. at mu yàgg saa bi kay dañuy ñaan fi mu toll yàlla ba si cat dugaat quoi xam nga corona bi jóge fii nit ñi mën a delluwaat seen activité tu vois et biñ levé état d'urgence bi donc ñu war a dem Vogue le 9 et date Vogue bi aussi nekkoon date boo xamante ni le 9 bi jëloon nañ ko pour Wally damay profité di ko jaale xam nga di jaale Faramaren yëpp xam nga di jaale aussi sama blende bi bébé Mohamed Ndella moom it xam nga soxna tout le monde et ñu jox ñu date bi pour ñu dem def ko donc loolu déjà c'est un atout donc le 9 ñu dem Vogue def benn showcase ak public bi nga xamante ni namoon nañ show namoon nañ ngaaka xam nga namoon nañ aussi hip hop ñu ñëw daje foofu le 9 et bu ñu jugee foofu le 9 Vogue le 10 ñu dem Géejawaay fii lépp tàmbalee lépp lu ma am tey Géejawaay moo ma ko jox
lépp nu ma mel aussi Guédiawaye moo ma ko def xam nga donc Guédiawaye la ñuy delloowaat bis bi mu nekk premier show bi nga xamante ni depuis album bi mu génnee ba léegi mi ngi soog a am ma ni foofu laa koy yóbbu 100% son 100% lumière. mu doon gratuit. waaw spectacle boo xamante ni du ma ne musul am Guédiawaye. mais répétition yi wane na ko. waaw kon t'as vu mi ngi noonu donc xam nga et puis gratuit la parce que xam nañu dëkk neexul et puis ñëpp bëgg nañ fekkee concert u Ngaaka am na ñu mën am ñu mënul ñi mën nañ ñëw Vogue le 9 ñi mënul ñu xaar ñu Guédiawaye ñu ñëw après def événement bi bu ñu jugee foofu tamit dugg ci koor gi buñ ci génnee ñi ngi Kaolack le 22 mai incha allah ci cœur de ville bu Kaolack ak Jolof production bu ñu jugee Kaolack le 22 le 29 ñu ngi Tambacounda le 30 ñu ngi Kédougou. donc daal tournée bi daal tàmbali na quoi gars yi ñu ngi sollicité date bi tàmbali na après. corona jeex na de. xam nga li des mooy ñaan yàlla corona bi gën a daw événement yi gën a am xam nga jeunesse bi aussi gën a mën a jege seen ay artistes quoi. voilà sànq yaa ngi ko doon wax nga ne yow ak ko munti gis ak lu mu munti doon da nga koy jàppee sa bopp yéene ko jàmm mu am benn problème bi nga xamante ñu ngi koy dégg coowal yow ak Dip si projet 30 millions yi. coow loolu noonu bëri na wax bëri na coow li dugg na fii Ngaaka fii Dip fii lan la carrément lan nga mën a expliquer internet yi. non je pense que li ma si waroon wax yëpp déjà wax naa ko ba pare bëgguma sax di si ñëwaat quoi tu vois parce que li may wax nekkul boobu moo nekkoon suñu première négociation pour ñu daje tu vois am na man yu ma d'accord am yu ma d'accordul mais si may dul d'accord c'est pas la première fois. non c'est pas la première fois. producteurs yu bëri promoteurs yu bëri tëgg nañu wala bëgg nañ ko tëgg mais peut-être des fois ñu fay ma lu ma arrangé wul des fois ñu fay ko lu ko arrangé wul et puis bon ça va game la et je dis que bon bii lu tax mu siw wala nit ñi yëg ko parce que li mu ci wax la et bu si waxul woon man aussi gisuma woon intérêt pour wax ci. comme sur table quoi voilà donc proposé nañ ma. xam nga man nangu moom tamit mu nangu dem ba ci biir après delluwaat ginnaaw damay respecter choix am tu vois et peut-être arrangé wu ko wala liñ ko fay bon baaxul bëgguma sax yàgg ci détail boobu quoi. milieu game la aussi. waaw ñu wax su nekk da ngay xool li nga xamante ne mooy sa arrangement. waaw wax naa ci ba pare bëgguma ci ñëwaat quoi nañ wax ci yeneen affaire quoi c'est mieux. donc nag mu ngi noonu leeral na ko mais dañuy ñëw ci partie bi nga xamante ne moom damaa dugg ci dëkk bi nga man booy Guédiawaye laa comme yow Ngaaka mënoo maa réer fenn. Ngaaka kan mooy Adji Diagne. sama jumelle presque sama xarit aussi sama gaayen dëkk Guédiawaye waa famem Ndeye Diagne mami xam nga papa moom aussi mooy blend bu mag bi c'est un boy boo xamante il a presque 8 ans mais. boy bu terrible. non sérieux boy bu terrible la kooku moo la gën a sax. bàyyil Papa Niass moom sama blindé la quoi et xam nga loolu mooy ndam c'est-à-dire ndam mooy nga nekk ci benn mbir dëkk ci benn gox di def benn affaire ci balaa ñeneen di la gëm wala ñeneen di la bëgg ñi nga dëkkal wala ñi ngay dundal njëkk la téye et tey loolu mooy sama fierté Adja yàgg nañu et ñu traversé ndaw lu bëri. boo xoon waaye tamit dafa am benn affaire boo xamante ne. Ngaaka yow ak pot fonde yeeg tigadege yi Ngaaka yow ak pain chocolat yi seen histoire ak sa maam Ngaaka si rabbee lakk kër gi loolu tamit lu mu doon rabbee lakk kër gi te yow nga def sa jàngat bi. non mais yooyu affaire booy la quoi c'est-à-dire si sa enfance day bëri da ngay terrible comme ni ngay waxee day bëri ci ay mbir yoo xam ne da nga ciy dugg et nekkul yëpp mooy baax et conscience doo ko am pour comprendre lan nga war a def ak lan nga warul def et man sama kër maam. genre mun naa ne waa koñ bi yëpp fa lañ doon fréquenté jigéen ñi sama morom yaay ñëpp fa lañ doon fréquenté ñun booy sama morom ñëpp si kër gi lañ doon fréquenté donc dafa nekkoon benn maison bu énorme donc toj ak lépp yoo xamante ni da nga koy mën a def da nga koy def ba pare sëf ko ay nit ba pare génn gaale bi dem. parce que def nga ko matadi ngeen togg seen sombi dugub bi. sombi gerte matadi moo xamaloon de. non matadi kay yàq na ko moom. toog xiif mu ne mën na ko togg gars yi jox ko matadi xamal sombi gerte bi. ak jour dimanche bi ñu la woowee jour dimanche rek saa waaj daw ne du sang xar sa nijaay wax na ko de. loolu dëgg la maa ko doon def dama lay tegal vidéo bi yow si jëm boppam. xam nga moom ay mbiri xale moom da cee bëggoon ñamu suukar moom bu nit ñi toogee di sukk boo ko woowee mun la baax na su paree moom mu lijjanti ñamu suukaram léegi comme benn maire moo nekkoon ci koñ bi doon ko jaay fonde léegi nag heure bi mu dem nag fekk maire bi jeexal nag fekk man dem naa leetu ji ma ñëw ni ko yéen a ngi fii ñun ma waaw ñu ngi répété ma ne waa xoolal leen ma kër gi ma dem te ñëw ñu bàyyi ba ma dem ñu dugg ci néeg bi
ñu ne luñ lekk amul tey dugg ci waañ bi ñi tey meer coole lañ ñu ubbi benn siwo fekk fa ma def fa benn dugub buñ soq léegi ñu tibb dugub bi sebet ko teg ko ci gaz bi boobu mu ngi ànd ak matadi mu ne matadi léegi xoolal gaz bi bala muy ñëw na dugub bi ñor gaawal na dugub bi ñor na sombi bi ñëw sombi dugub la daanaa ko gis matadi ni ko mun ko daanaa ko gis yokkal gaz bi rek yow bala boo ñëw ñu togg dugub bi def ko sombi teg ko foofu ba létt ji ba ñëw ma ne waa yéen kan moo doon tax ndab yi ma sëgg xool mënu maa fexe ba xam togg bi lan la ma def sama loxo mat ma ne Pam Ndiaye lii la mun ma benn plat bu ma xalaat rek dama koo xalaat rek togg ko pourtant nag lu mu neex la ñam nga ko man ko lii kay ñëw ma ko lii la man de kaw laa dëgg waaye lii sa xaw ma mu ni ma dinaa la ko jàngal nga man ko ah toj-tojam de moom daa garaawoon moom ndax da daan jàngee Gaston Berger bii bu daan jàngee Gaston Berger bii da daan woo ay moromam dajale leen te laaj leen ku ne xaalis ba teg ba mat bu teg ba matee ba mat xale bi jekki-jekki moom mooy doon arbitre bi day joxe ku ko doonal arbitre ñuy ful ba mu yàgg xale bi jël xaalis bi ni fes dem yoonam bu ko defee du ñu gis ngaaka ñu def ndiiraan si bayaal bi ñëw bu ñu ñëwee am na sama benn rakk bu fi nekkoon ab sa su ñëwee suñ ne ana yaayi ngaaka mu ni maa ngi nii bu ko mu ñu ngaaka defati ñu ni ko ngaaka moom moo jël suñu xaalis mu ni man de gone gi jaaxal na ma dem leen ba yaayam wàcc bu yaayam wàccee du ñëw bu ñëwee buñ ne ko ana xaalis bi foo ko dugal def la ñu jug koy wëyu kooba la woon kooba bu mag la woon moom kooba bu mag la woon moom kooba la kooba gi mu doon moom ba muy gone ba léegi moom la màggaale dañul si moom. Papa Ndiaye ay cas kese la Papa Ndiaye maa ngi rappelé wu benn jour fii ma wàcc ñu may booleeg moom ne ma Papa Ndiaye fële ne mbër la léegi day bëre ngaaka ne mbër la day bëre ma dem di ko seeti ba xam lu ñu ma wax dëgg la ma daje ak moom muy ñëw ni xale yi di yuuxu naan ngaaka daan na ngaaka daan na man ko looy def nii mu gis ma rek daw mënu ma kaa jàpp ma bàyyi mu sedd. moo tax ma ne la woon tey jii su ngeen demoon Mbora sama rakku yaay bi nekk foofu daanaka kooku moo ko yar ndax man dama ko fa daan sànni ci kër gi rek dem marché boobu maa ngi jaay ndugg mu sew biir marché sama maam da daan yalwaane sant sauvegarde sama maam su yalwaanee ba ñëw day ñëw toog teg potu xaalisam su tegee potu xaalisam daal di xale yëpp wër ko bi ko xale yëpp di wër sama maam day jënd soow 100 francs soow def ci tollu liitaru ndox jël kaasu arbiñoo yi ndaw yooyu di séddale xale yi par benn léegi ngaaka day ñëw toog ci biir xale yi su toogee ci biir xale yi ñu xool sama maam weccit bi sama maam am mu sotti ko ci potu pëndëx buy bi sama maam doon jaay day tibb weccit ba su tibbee weccit ba daal di maam amaguma soow maam amaguma sama maam jox ko sama maam njëkk koo jox mu daal di génn jël ay ñaar dërëm compté ko ba muy 100 francs loolu lay jël sama maam dem jëndee ji ko mburoog chocolat. voilà ngaaka gis nga affaire yi de ngaaka toj rek ngay def. yaakaaroo koon de. non xalaatuma ko woon à vrai dire. c'est souvenir yi nga xamante ne aussi c'est quelque chose bi nga xam émotion la aussi fàttaliku gis na nit ñi aussi ñu ngi si doon reetaan di ci kaf di si ree ñu ngi ko doon fàttaliku mais aussi joie de vivre bu fa amoon donc da ngay sant yàlla parce que ñu si bëri bu ñu doon nettali tey seen démb beneen affaire lay doon. dëgg la c'est-à-dire sant yàlla sant tamit xam nga sant samay waajur aussi ah sant tamit sama famille parce que foofu fa laa màggee fa laa xàmmewee fa laa melee genre li ma doon tey foofu laa ko melee quoi et amaana su nekkoon famille boo xamante ni genre amuñu ay valeur wala amuñu ay principe tey du ma mel ni ma mel ni tey mais dama juddu fekk mu nekk famille boo xamante ni ñëpp am jom ñëppay liggéey sama maam li muy doon màgget yàlla na ko yàlla yërëm oyofal suuf ci kawam daf daan génn xëy di dem. te danga kaa sonaloon ndeysaan. sama maam c'est-à-dire lépp bi may rab di tàmbali di fontu rab waa gaale bi yëpp ne ma jàng dangay arrêté rab bi moom moo leen ne woon bàyyi leen ko mu rab ndax xamoo leen suba lan la ciy doon. loolu aussi sa yaay tamit wax nañu ko. et tey doon naa ko et fekkewu ko et bëggoon naa nag mu fekke ko quoi. doo toog di ko xalaat parfois sa yaram daw tuuti. waaye parce que bëri na loo xamante ni tey bu ko famille bi réussir ginnaaw yàlla moom la quoi sa maam bu bëri loo xam ne bu ko famille bi réussir. non
moom la quoi. parce que jarul bëgguma fay jooy nag bu fi jooy de. non c'est-à-dire xam nga boo nekkee ci ay famille yu mag famille yu ngand mu am ay presque 5 néeg 6 néeg tu vois néeg bu nekk am soxna am njabootam ci xam nga. loolu voilà ci jamono yu njëkk yi noonu la famille doon dundee tey nag famille papa yaay la ak doom et soo leen melee noonu yàlla dimbali leen ba musoo leen dégg tas wala musoo leen dund lu ñaaw wala musoo leen dégg rey wala musoo leen am agresseur ci famille bi wala ngeen am loo xamante ni tey buñ ko tegee ci marché bi ngeen sëgg da ngay sant yàlla sant li sanc loolu quoi parce que ñun fi ñu dëkk Géejawaay banlieue la. dafa doy waar. te yombul pour nit rëcc li ma doon wax ci benn morceau ne booy yu bonuñu dañu xamul parce que ni àdduna di doxee la tey man lépp lu ma doon ak lu ma am famille boobu moo ma ko def. Aji Gueye moom yaay laa koy wax parce que dafa dem ba mel ni moom moo ma jur. sa tata bu nekk Mboro aussi moom it macha allah ñu ngi koy nuyu de passage. waaw Mboro Absa xam nga awolo Mor Thiam sama ndijaay la tu vois xam nga c'est-à-dire bala mu doon gënoon neex sax ngeen dugg ci koñ bi dugg ci kër yeneen kër yi nga xamante ni fa laa juddoo Sam fa laa juddoo. ñu def témoignage moom macha allah. fa laa doon simbee fa laa doon def foofu booy fa laa doon jouer égal fa laa jàngee fa laa xamee li ma xam. ba ni di fay boru kii ba tey jeexagul match yi. parce que loolu la xam nga ndaw boo nekkee ci ndaw day bëri ci yooyu dugg mais loolu ngay dugg moo lay jox expérience moo tax ma xam tey lu bëri ci àdduna moo tax tey mu mën a waxal nit ñu bëri ñu amul kàddu nice. voilà vraiment ça a été un plaisir tey jii nii ñu bokk ak yow li def ak yow li nga xamante ne mooy ITV bi gis nga tey mbët yuñ fi sulli daan donte ne am na émotion fàttaliku nga lu bëri mais ñoom it seen famille bi tamit ñoom am nañ ci joie de vivre ki nga xamante ne mooy Yacine Ndiaye ma koy nuyu de passage muy sa petite sœur bi nga xamante ne wax na ci wax yoo xamante ne rafet la ba pare mu tëbbee ko ci xolam. donc dama lay bàyyi rek nga tàggatoo mbokk téléspectateurs yi bu ko defee rek ñu joxante rendez-vous vendredi incha allah. waaw kontaan naa ama sama famille dafa am lu ñu mel si man ba bu leen nit boo si duggee rek day am lu may kii quoi lu may def parce que xam nga mais yàlla baax na jarul wax lépp quoi kontaan naa. si famille bi lañ nekk xam nga gis nañ effort yu ñu def li fi jotoon a xew ñu nekk si et tout ba yàlla sant yàlla alhamdulilah donc xam nga rek ay boy baal yéen quoi ñun dañuy dugg si suuf. nice baax na maa ngi lay siyaar di nuyu internet yi doon seetaan affaire bi yëpp xam nga maa ngi leen di nuyu xam nga di bëggeewaat di nuyuwaat Géejawaay fi ma jógee di nuyuwaat sama waa famille cat ba cat xam nga su ma limee juum mais di nuyu ñëpp xam nga sama famille côté papa ba mu mat sama famille côté yaay ba mu mat fu waay nekk maa ngi lay nuyu di la siyaar di leen wax nañ dolli ñaani ndax sama yéene si ñoom defaguma benn quoi bay egg ci fukk donc nañ yàlla gën a dolli sutura ak ndam quoi dolli ko bépp tamit doomu aadama ba yéene yëpp mën a àgg quoi di la ñaanal jàmm xam nga di ko ñaanal Sénégal di ko ñaanal ndaw ñëpp kulli artiste bépp ndaw pour bañ a lim fu waay nekk na yàlla defal ñëpp jàmm na yàlla defal ñëpp xéwal na yàlla defal ñëpp teraanga quoi jaajëf. voilà merci beaucoup ça a été un plaisir tey jii ñu daje fekk nga xamante ne mooy Ngaaka Blindé ñu fekkoon noonu mu nekkoon di répété di waajal nag li nga xamante ne mooy ay tournée nationale di ay concert donc rek ñu ngi leen di jox rendez-vous très prochainement d'ici là restez en compagnie des programmes de Sénégal 7 jërë ngeen jëf.